xibaar yi ci RIP FM. di nuyu auditrices ak auditeurs yi la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Ñaxana Tunkara Njaay RIP FM. li ci gën a fës bokk na fexe gën a ñoŋal système éducatif bi jëmee ci wàllu njàng mi fii ci réewum Sénégal ñii di waa syndicat des enseignants libres du Sénégal SELS daal di wax rek ñu daal di xoolaat décret yi nga xamante ne mooy indi jafe-jafe jëmee ci enseignants yi muy décret 74 347 ak décret 2006 392 dañ ko yër ci yore jotaay xibaar ba tey contrat bu ñu signé ak waa société Charles Leral gi ñi di commune bu Taïba Niassène daal di nay jot rek li nga xamante ne moo di seen champ solaire muy daal di alimenter seen ñetteelu forage bi moom it dinañ koy yër ci lay jotaay xibaar xët bu ñeewal wàllu tàggat yaram Babacar Ndaw dina fi jaar di ñu ko nafaxal xët bu yor wàllu njàng meeg njàngal mes ni dinañ si ànd ak Adama Sène bu loolee sax mooy daal di yëkkati lay jotaay xibaar bu ngeen taaxilu tuuti ñu daal leen koy faram-fàcceel. xibaar yi ak Ñaxana Tunkara Njaay. asalaamaaleykum lañ koy dooree lii di xibaar yi dañ koy ibbeek lii di yéexaay gouvernement bi indi jafe-jafe jëmee ci wàllum système éducatif bi rawatina ñii di décisionnaires yi nga xam ne ba tey ñu ngi subir lii di injustice ak li nga xamante ne moo di sur imposition yu ñu ni teg ñii di enseignants yi nag ñu ngi ciy dund jafe-jafe yi tax kii di syndicaliste bi di yoo ci turu monsieur El Hadji Babou Niang nekk secrétaire général SELS bu Nioro di xam ne rek ne dañoo war a xool ñaari décret yi muy décret 74 347 ak 2006 392. RIP FM. ngir gën a mën a ñoŋal lii di système éducatif bi ak njàng mucc ayib ci ndongo yi fii ci réewum Sénégal lii di syndicat des enseignants libres du Sénégal ñu leen di wooyee SELS ñu ngi wax rek ñu daal di xoolaat ñaari décret yi nga xam ne day indi jafe-jafe ñi di jàngalekat yi muy décret 74 347 ak décret 2006 392 bu sukkandikoo ci monsieur El Hadji Babou Niang nekk secrétaire général SELS département bu Nioro texte yooyu dañ ko war a corriger ngir enseignants yi ñu ooy décisionnaire génn ci bile situation. décisionnaire yi moom moo nekk problème bu nga xamante ni du sax lu ñu négocier dañ ko war a corriger ñu jàll ci leneen ñaari xeetu décisionnaire mooy am mooy le décisionnaire def fait mooy ñoo xamante ni bi ñu am seen diplôme professionnel fekk nañu weesu 35 ans mooy ñoom décret bi ñu war a joyante mooy 74 347 décisionnaire boobu mooy lan dañoo wax ne bu ñu joyante décret boobu ñu mën a tukki ak seen ancienneté beneen xeetu décisionnaire muy 2006 392 ñooñu nguur gi moo leen tooñ ndax tey yow am nga sa diplôme balaay 35 ans lenteur administrative def jamono jooju benn acte d'intégration génnul ñu reclassé la nga nekk décisionnaire mais yow waroo nekk décisionnaire nañ la corriger titulariser yóbbu la ci corps des fonctionnaires ñun loolu la ñu laaj. monsieur Niang di wax ba tey rek ne ñu gën a xoolaat impôt yi nga xamante ne ñu ngi koy teg lii di enseignants yi. loolu moom jàpp naa dañ ko war a corriger lenteur administrative moom ba léegi mu ngi fi am surtout avancement automatique avance bu ñu ne automatique moom lu war a gaaw la ne mais léegi di nekkatul avancement automatique ndax da ngay war a dem avancement automatique nga déposer sa dossier mën nga toog 3 mois 4 mois doo sa acte du génn loolu war nañ ko joyante beneen bi mooy sur imposition bi moom lu gouvernement bi war a dindi la parce que jàngalekat bi weer boo dee dañ koy dagg impôt mu nekk lu normal waaye li nga xamante ne muy rappel bu mu mënta jot ñu war ko imposer ay millions yu ëpp mais loolu dafa jéggi dayoo ndax jàngalekat bi nag amul loo xamante ni vraiment lu ne gàññale lu ñu war a dagg yu ëpp yooyu. ci lu soxal dotation table banc yi ci biir réew mi kii di secrétaire général bi di ñaan rek ñu bañ a fàtte benn yoon département bu Nioro jëmee ci table banc yooyu. ñaari point yooyu nañ ci taxaw corriger ko ndax ñun ñëpp nag système éducatif bi dal moo ñu soxal njàngal bi dal moo ñu soxal parce que ñun ñi aussi ci acteurs yi lañ bokk te lépp li nga xamante luy doxal système bi ñu dañ ko waaye ci wàllum table banc moom dafa nekk casse-tête léegi lu ñu war a saafara ren nag dégg nañ ministre bi vraiment ne am na table banc yu bare ut na ko waaye ñu ngi ñaan yàlla table banc yu yegg si Nioro bu baax a baax parce que nag Nioro soxla nañ table banc. monsieur Niang di gën a fësalaat engagement SELS si biir gox bi ci gën a ñoŋal njàng meeg njàngale mi fii ci biir département bi waaye tamit ñu mën a am réussite totale la. projet Gunge Mbay daal di teg ay parcelles de démonstration jëmee ci wàllu mbayum naako bi fii ci département bu Nioro loolee nag ñu teg ay technique ak pratique yu bëri ngir baykat bi mën a tànn bay bu dëppook moom moo gën cay leer lii di horticulture mbayum soble ak lii di pomme de terre lii di parcelles yooyee nag di dimbali acteurs de terrain yi ñu gën a mën a ñoŋal seen xam-xam jëmee ci wàllu mbay mi waaye tamit gën a moom seen bopp ki nga xam le moo di monsieur Ousmane Diallo nekk producteur relais ak monsieur Mamadou Lamine Seydi nekk animateur
projet ci waxtaanam ak Mame Dado Dieng. projet Gunge Mbay di liggéey ci juróom benn commune ci département bu Nioro ci atum 2023 ak lii moomee nag muy gunge baykat yi wàllu mbayum soble ak lii di pomme de terre projet boobee nag di gën a dooleel autosuffisance alimentaire loolee ki nga xam ne di Mamadou Lamine Seydi nekk animateur ci projet boobee. suñu gunge ci baykat bi mooy jéem a fexe ba baykat bi tey mu mën a maîtriser lii di mbayum pomme de terre ak mbayum soble ci département bi te tamit en plus tam bëgg nañu tamit mbayum pomme de terre ak soble si mu mën a am benn yaatuwaay bu am solo bu jéggi dayo ci département bi. bu nu sukkandikoo ci monsieur Ousseynou Diallo nekk producteur relais Gunge Mbay may na leen ay bunt yu yaat ñu daal di am ay xam-xam yu yees waaye it gën a ñoŋal seen wàllu rendement. liñ ci gis rek mooy satisfaction lañ ci am di ma toll ak ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que am na fuñ ma fekkoon am na fuñ participé naa ci. on a rencontré le ministre te loolu yëpp je l'ai eu à travers donc Gunge Mbay profité woon nañ ci occasion bi wax pour département Nioro bi yëpp ko ne na ministère agriculture bi gën a gestu li fay surtout ci wàllu mbay mi ñi fi nekk mooy waa STDR ñooñu aussi gën a mën a gestu producteurs yi ñu mën ñu dimbali. jote ci lu ñuy wax autosuffisance alimentaire ci gox bi lu mën a nekk la loolee nag bokk ci jubluwaayu projet boobee ki nga xam ne ba tey di monsieur Diallo. autosuffisance alimentaire bi ñuy wax encore une fois mun na nekk mais à condition que ñu dem ci terrain projet yi ñu ngi fi te yàgg nañu di fi ñëw parce que boo xoolee histoire bi di nga gis ne ay projets yu bëri jaar nañu fi mais donc na ndaw ñi bu ñu engagé woo rek objectif boobu ñu atteindre ko. ak RIP FM jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër. Ñaxana Tunkara Njaay. yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi dundu leen ko ci bopp xibaar yi bokk ci waa Asifor daal di inauguré seen champ solaire bu ñu tuddee forage numéro 3 loolee nag mu nga féetewoo ca yoonu kër Alioune Pathé Ba boobu la réception nag ñu ngi ko amal ci teewaayu chef de service régional hydraulique mu daal di rafetlu bu baax a baax lii di qualité bi waaye tamit ak matuwaay yu am solo yu ñu fa tëral boobu la projet nag bokk ci xeex li bokk ci gën a ñoŋal li nga xamante ne coupure yu courant yi bëri ñu ngi ko fi nemmeeku fii ci département bu Nioro li mu koppar ba nag buñ ko xaymaa ñu ngi toll ci fukki million ak ñett yaata lu ñu ànd seeg Mame Yacine Diagne. gannaaw au contrat bu ñu signé woon ak société bile di saxlu leeral gi commune bu Taïba Niassène doon jublu rek ci seen réception champ solaire loolee nag ñu jagleel ko ñetteelu forage kile di Abim Niass di njiituk Asifor bu Taïba Niassène. ndajeem tey mi li ko waraloon mooy dañu signé woon benn contrat ak benn entreprise bu tudd Sarl leeral gi lu mu defal ñu benn champ solaire fii ci 3e forage bi léegi nag bi ñu ko defaree ba pare nag ñu au directeur hydraulique bu Kaolack mu ñëw def réception bi forage yi moom xam nga seen compteur yi li ñuy lakk ci courant dafa bari te boo utut champ solaire li ngay liggéey yëpp Senelec nga koy jox moo tax nag boo amee solaire daf lay wàññil sa facture loolu lañ ci jublu. lu toll ak juróom-ñaar fukki panneau solaire ak juróom lañ fa daal di installé bu nu sukkandiku ci Ibrahima Diaw du technicien hydraulique. système énergie solaire la. moom lañ fi def ci benn pompe 13000 kilos ñu ngi ci def nombre de 75 panneaux lañ fi def yu 620 soo ko defee daf lay jox presque 46500 kilowatts. mu ñëwoon teewee si boobu la ndaje Oumar Dem di directeur régional hydraulique bu Kaolack di xamle ni li ni mel dina tax bu facture courant yi gën a wàññeeku. forage bi mu ngi doon dox sax waaye nag li ñu gën a taamu léegi moom mooy li ñuy wax mixité énergétique maanaam forage bi dox ci solaire dox ci courant yooyu yëpp aussi bu amee défaut nga teg sa groupe électrogène boo xam ne moom aussi bu dee guddi la te courant panne na nga dox ci groupe électrogène bi loolu nag moo waral solo maanaam solaire bii nii pompe bi moom mu ngi doon dox ci courant waaye nag solaire bi dafay ñëw renforcer ko ñaareel bi également solaire bi moom moo gën a économique. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. yegg si nañu si tàggat yaram ñu si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur RIP FM yëpp li jëm si wàllum tàggat yaram dinañ ko daal di doore ak mondial U17 2025 Sénégal nag bëgg na daal di jeexal plafond bi moom foofu sa Qatar ginnaaw mu qualifié si seen parcours quart de finale si dernière Coupe d'Afrique des Nations U17 ñoom Lions yi nag pare nañ pour disputer du 3 au 27 novembre 2025 foofu sa Qatar seen 3e Coupe du monde si seen histoire ginnaaw bu ñu leen placé si groupe C bi ñu bokk fa ak Croatie Costa
Africa ak ñii di Émirats arabes unis ñoom jeunes lions yooyu nag danañ dem seen ambition moom mooy ñu daal di jeexal li nga xamante ni moom mooy 8e de finale la moom Sénégal nekk nag 3e participation ci coupe du monde moins de 17 ans ginnaaw bi 2019 ak 2023 si 2019 bi nag sélection bi ko éliminé woon 8e de finale mooy Espagne bi nga xamante ni ñoom Pedri ñoom ñoo fa daal di nekk te nga xamante ni équipe nationale bu Sénégal fekk na fi ñoom Pape Matar Sarr ñu wutali Europe wax ci championnat européen yi koy doore sa Angleterre ak résultat yi fi jot a am démb Newcastle mi fekk joon West Ham da ko door 2 bal ci 1 Manchester City dalaloon Bournemouth door ko 2 bal ci 1 bu dee sa Espagne la Celta Vigo fekk ji Levante door ko 2 bal ci 1 Deportivo Alaves moom it dalal Espagnol door ko 2 bal ci 1 Barcelone moom it dafa dalal Elche daal di ko door 2 bal ci 1 kii di Real Betis door 2 bal ci dara kii di Mallorca bu fekkee say Serie A bala Inter dafa fekk ji Verona door ko 2 bal ci 1 Pisa ak kii di Torino def match ni 2 buts partout Fiorentina Lecce moo ko fekk ji door ko 1 bal ci dara Bologne fekk ji Parme moom it daal di ko door 2 bal ci 1 Milan ak Roma Milan moo ko dalal door ko 1 bal ci dara dañuy continuer di wéyal championnat yooyu sa Angleterre benn rencontre moo fa am tey Everton mooy fekk ji kii di Sunderland bu dee sa Espagne la Osasuna dina fekk ji Real Oviedo Italie nag Serie A bi 17h30 bu jotee Genoa dina laale ak Sassuolo bu 19h45 bu jotee Lazio war a dal kii di Cagliari ñu jeexale seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek faneen yoon. xët bu ñëwal wàllu njàng mekk njàngale mi ci altine ji yem mbokk ñetti fan ci weeru novembre ci atuma 2025 di wax rek ci assemblée générale la ñëwal ubbuti école 2025-2026 bu waa section CELS Nioro amaloon ni ko dimanche bi ñu wees ca conseil ci siège conseil départemental ba ci teewaayu acteurs yu mu soxal yaatal yi dañ si ànd ak Adama Sène si waxtaanam ak monsieur El Hadji Babou Niang nekk secrétaire général départemental CELS. dal leen ak jàmm section CELS bu Nioro ñoo amaloon seen assemblée générale bu ubbite ba école bi atum 2025-2026 fële ca siège bu conseil départemental boobu leen daje nag ki jiite woon di secrétaire général départemental bi di El Hadji Babou Niang boobu leen daje nag mi ngi dajale woon ay militants yu bari yéex rek ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy seen mbébétu atum ren mi ak tamit waajal journée internationale bu volontariat bi di JIV ak tamit taxawal benn plan d'action annuel bu boobu les syndicats. tey dañ fi tase fii conseil départemental pour décliner notre feuille de route sur l'année 2025-2026 la section CELS de Nioro du Rip. feuille de route bi ñu ngi ko tënk ci ay activités que nous allons mener tout au long de cette année scolaire. activité bu njëkk mooy dinañ wër école yi ndax nag il faut ñu dem ci école yi dem ci jàngalekat yi xam lu ñuy dund xam lu ñuy daj pour école sénégalaise de qualité bu baax waaye tournée yooyu bu weesoo dinañ am ay tàggat yi nga xamante ne bëgg nañ ko defal militants yi muy tàggat ci wàllu xarala yi yees yi directeurs yi ba ñu mën a def seen liggéey nu mu mucc ayib waaye bëgg nañ aussi am ñaar session de formation ci décentralisation waaye bëgg nañ ñu organiser fi li nga xamante ne mooy journée d'excellence waaye bëgg nañ aussi continuer suñu reboisement yi ci biir école yi garabu xotti butéel bu ñu demee ba màgg bu ñu ko goree dina jur koom dina nekk lu nga xamante dina jàppale directeurs yi dina jàppale élèves yi pour seen nekkin gën a mucc ayib waaye suñu jógee foofu aussi bëgg nañ def li nga xamante mooy àdd ba Noël avec la commission féminine pour vraiment taxawu tamit suñu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci système bi di def liggéey bu mucc ayib. ci biir intervention moom monsieur Niang di dellu si waat ba tey ci JIV bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal ci atum ren mi fële ca Thiès. bu ñu waxee JIV mooy journée internationale du volontariat ren nag Thiès moo aye les 5, 6 et 7 décembre pour assister à ces festivités des panels des discussions qui va repenser encore une fois école sénégalaise dinañ waxtaan ci environnement scolaire bi nga xamante ni yàqu na lool ci école yi ndax tey fii ñu nekk ci département bi gis nañ département bi am na problème table banc classe yu bëree bëri yàqu na jàngalekat yi doyut des moments où le syndicat discute encore de nouveau sur les situations précaires que traversent les camarades décisionnaires et c'est une situation que nous déplorons dinañ waxtaane ci carrière jàngalekat yi ndax men dina fa ñëw fonction publique dina fa ñëw ISOL dina fa ñëw pour gunge jàngalekat yi ci seen wàllum carrière donc raison pour laquelle nous tendons la main à ce gouvernement du Sénégal pour qu'il puisse signer ces décrets c'est le décret 26392 et le décret 74347 pour que nous puissions avoir une année scolaire stable une année scolaire de paix pour que les élèves puissent suivre des enseignements apprentissages de qualité. ci kaw loolee nag section CELS bu Nioro ñu ngi waajal bu baax a baax boobu les journées yéex a daal di participer
participer ci ay anam yu mucc ayib. ñun fii département de Nioro nañ organiser wu ci wàllum transport bi pour trouver un véhicule qui va transporter les militants mais aussi prendre quelques dispositifs pour que le voyage soit paisible. ginnaaw bu ñu yeesalee seen bureau bi niki 31 mai 2025 section self bu Nioro nag def na ay jéego yu am solo ci ay réalisation yu bare li ci mel ni tàggat ay militants def ay action de reboisement waaye itam appui financier ak tamit joxul tolloog 75 bac d'eau IEF ci jamono bi nga xam ne lañ doon corriger CFE bi. loolu la nekkoon seen page éducation bu ñu leen jagleeloon tey yi ñu leen di jox dig daje altine bi di ñëw. RIP FM. waa kay mbokk yi boobu ponk nag mooy daal di buru yi lee jotaay xibaar bi ngeen taaxirloo tuuti mu dikkaat ak yéen lu ci gënoon a fës. li ci gënoon a fës bokk na ba fexe gën a ñoŋal lii di système éducatif bi jëmee ci wàllum njàng meeg njàngale mi fii ci réewum Sénégal ñii di waa syndicat des enseignants libres du Sénégal SELS ñoom ñooñee nag di xam ne rek ne dañoo war a xool ñaari décret yi nga xamante ne mooy indi jafe-jafe jëmee ko si njàngalekat yi muy décret 74 347 ak décret 2006 392 yër nañ ko si la jotaay xibaar ab ginnaaw bañ amalee seen contrat ak ñii di waa société Sarl leeral gi ñii di waa commune bu Taïba Niassène daal dinañ jotandi ci ab champ solaire buy alimenter seen forage bu ñu dippee numéro 3 yër nañ ko ci la jotaay xibaar jaar na fi di ko nafar moom Babacar Ndaw xët buy ñeewal wàllu njàng mekk njàngale mi ñu ànd seen ak Adama seen bokk Ñaxana Tunkara Njaay moo féetewu ci kàddu gi Pape Da Fall ci xarale gi ab sa saw si jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf. RIP FM 88.7